jaar ak ñom da ngay yem ñom ñep nak ñi ci ëpp ñi ciow seen jé jaar nak fu nekk ci ñom ci seen problème personnel ci seen problème entourage seen wërgo yaram seen ñak ki ñu dimbalé leen bi ñu genn ci loolu té ñun nak suñu ngor ki mais nak suñu continuer dinañ def ni ñom parce que nak xex amul bayil suma tank dé amul bayil suma tank suñu continuer liñ leen doon neubal nak dina ñew fi ci télé yi ak ci radio yi ak ci journaux yi né diw waxtu sangam li ak li ak li ak li doxna sa diganté ak CDG digen gene caisse d'avance bi digen gene caisse d'avance dañ koy genné bu baax té boba so amé ciow kat yi yaakar na né dinañ tax Sénégal dina leen xépp ci walu wërgu yaram docteur bala ñu ñëw ci ci li nga xamné moy arène nationale pour jéxal dopage bi dafa commencé di xew jël ampleur ba sax ñen mbeur jël ci conscience ba bayiko avouer ko publiquement du ci CNG na ma def pour mu dak mais liñ ci na ma def moy li nga gis koku nga gis mu ñew taxaw le upp at CNG daf ko wo taaj ko waxtaan ak mom won ko fi mu jëm su bayiwul li mu nekké bañu waxtané bédalel daf ñu gëreum santu ñu ba ma nekkon nak so génné nak ñu dimbalé ba yow nga jotali ko yeneen mbeur yi kérok ñep dañu daanu ci so mu né dédét ñi and ak man dina leen dimbalé ba ñu mucc mais ñeneen ñi bayi leen ñom continuer loru rek même ñun li ñuy doxal dañ ko dox légui nga gis tension am ci seeni biir ñu wo leen CNC ñu tok ñu waxtaan ak ñom bañu jubo mais xam nga dafa am ño xamne dañ am habitude suñu saxate sax dem ci télé bi ne man saxat na té nak ma yaakar ne soy liggéeyal sa réew soxalo nga taxaw ne man yow liggéeyal rek dina am jamono ñi la war atté dinañ la atté ñun fofu rek lañ ko gissé ci walu arène nationale danaka ñu ngi naan dañ ko bëgg inaugurer juillet mba janvier liggéey bi ak tabax bi ñu ko tabax lan la mëna yok ci lamb lu bare gis nga fi fu ñuy bëré ndax lamb dina am diwen football bi ne sunu stade yaq ngeen ko athlétisme ne amatuñ piste donc déjà dinañ jamal yenen discipline yi ci suma gis gis boy bu ñëkk bi deuxièmement arène nationale bi dafa tombé ak jamono juñ denk Sénégal beure simple ci monde bi waxuma Afrique rek de fédération internationale dafa denk Sénégal jaarale ko ci man mi lamb Afrique moy li ñuy def ak CDAO ñu war ko tassaré nak be mu génn Afrique dem ci gis nga né francophonie bu mujj bi ay pays nit ñu wéx ñi dugg nañ ci be am nañu ci am médaille té gis nañ né sun beure bi lutte bi dem lutte olympique bi dem jeux olympiques sun beure be ko gëna spectaculaire donc naka lañuy def lolu yeb arène bi mën nañ ci dimbalé barke dembu dem nañ fi visite ak président fédération des pays francophones ak ki xamné ci fédération internationale mom lañ denk beure ciossani mais ki yor francophone na est-ce que sax Dakar du don siège bi donc arène bobu li muy indi dina bari lol ci activité yi mais paré nak au-delà de l'ambiji ñeneen sport yi ñeneen activité yi war nañ ko mëna jëriño bu baaxa ba pour ñun dé njëriñ rek gis na ci jamono yele ta sax ko xamné sax mëss na doon ministre des sports doon wax né lu tax ñu taxawal arène bi ma dem di xol suma arsé be gis ben intérim bo xamné mom mo doon xataraayu temps bam fa nekké pour arène bi am kon nak no comment comme gaay yo mais arène bi d'abord di ci féliciter di ci remercier président de la république monde bi yep lolu amul fen mais nak comme ça dit ça va aiguiser beaucoup d'appétit ça va aiguiser beaucoup d'appétit parce que nit ni fim nek fogg nañ né tak cravate wala sol grand boubou bu reuy yor sac waxu ñak toy xep motax ngay liggéeyal sa réew dedet ñi liggéey ñu ngi liggéey té ken déggu len ñi liggéey ñu ngi liggéey té ken déggu len 94 ba
2018 docteur Alioune Sarr machallah yow ak sa gañ yeen nga jité CNG bari na ay nit yu fi yek sen kaddu ni ñi dañu wara dem kagn la docteur Alioune Sarr ak ñu mu andal bëgg joggé CNG dem bako ak ñenen ak yag bañ bëggé dem mars 94 bama Ousmane Pay woyé nema dama bëgg nga ñew jappalé ba ci lamb ji té défé wu ko ni défé ciuné parce que yalla dafa def ñu and jangando su job ma tan bi mu nekk bitim rew su né ciëpp Sénégal su lamb am may mak mom may and mo xam suma ki c'était le premier vice président de l'écurie serrure ministre Mbagné Ndiaye était le secrétaire général ñom Mansour Kama Émile Wardini bref ño fa nekkon donc lama ko ñëk wax moy ben damay tan ñi may ligéyal ñaar suma défé ñaari at damay dem ci lolu parce que premier objectif bi moy dundalat lamb Sénégal parce que boba lamb xawna sox et jam ak pexem yalla ak dogalam comme nima la ko xewon légui ñu dem bi lopp fukki at ci gannaaw bureau CNG yeb décidé dañuy dem kilifa rew mi ñu ne bu len dem té nak su féké né ñun ay sénégalais la sun rew tax ñu jog malgré lu nakari li ñuy wax yeb té ala kulalin a waxuma né ñoo né ci dëgg dé mais ci fukk yu ñëkëti mu na am juroom ñent yi du dëgg ci ñi wax bok jëmele ci CNG li leen nit ni CNG indil suñu wété ñom xamné amna at mo xamné ba décision bi taré ñu né dañuy dem ña doon wax né nañ dem ño daw séti ministre bi fi néwon né leen bu leen bayyi ñu dem ña doon taxaw ci télé ak radio yi né nañ dem ministre bi né né mo ño ñëwaat ci mom né ko japp ci buñu dem mais parce que ñun comme soko sétlo dama wax né mbeur yag na am manager yag na am promoteur yag na am mais bi équipe bi docteur Alioune Sarr yexé ci la lamb changer parce que par lo amatul lepp del ko tek ko ci yoon mbeur beure na be paré té fayuñ ko amna wala amul amna choono yu bari don na dal composante lamb ji dalatulen lu ko waral du teug lamb yu ñuy teug mais créer cadre keur borom keur gi ken du ko gis moy joxe dépenses moy jox nit ñi fuñ dëkk té mën na am sax lañuy lek wala fañuy tëdd mom du ci tëdd té su keur ga doxé mom la mais est-ce que dinañ ko wax né ko na fi joggé rek ñun ñëwu ñu pour août dañu ñëw pour défar tali bi ba auto bi fi bëgga jaar fi té do am problème kon buma déggi wax ji tank kilifa ñi ngi sakku ci yeen ngeen fi dess seen wër gëram ak seen katan jën ko may di ngeen fi nekk di gérer CNG bi su ci yalla andi parce que dama mossa wax en 1987 bañ ma nommé directeur hôpital Abbas Ndaw ma dajalé personnel bi yépp ci cour bi waxuma sama bureau de ci cour bi ñepp wax seen liñ bëgg ba fukkat ak ñaar ma nga fa won déjà ñi wax jaar droit ñi wax jaar gauche mais ba wax ja jéxé xamna ñan ci ñan la mëna sukkandeku pour liggéey ak ñi xamné fokk ñu wol bëteku ma jàngé dara nak ci suma jaar jaari profession ci suma liggéey ke ñetti façon ngi nit amna ki xamné soxlawul nga wax ko dara yalla daf ko jubal muy liggéey ki xamné fokk mu steen gis né yat wa ko tim su bayé dinañ ko duma ak ke xamne fokk nga duma ko pour mu teggu ci yoon li mom yalla dimbalé ma xam ko ci nit ni donc suma né tay su kilifa yi bëggé ñu tok suñu wéré dé kèn duñu dénk suñu déyé kèn duñu dénk té lool yépp mu ngi ci katani yalla donc kañ la jamm bi ñëw ak kañ la jamm bi dem mën na wax né affaire yalla la togu ñu fi nak parce que dañ bëgga tok su doon loolu rek amna leneen lu ñuy def mu uppal ñu ndëriñ fouf su dé pour man Alioune Sarr wala membre yi ma andal ku nekk soko jëlé am nga lo xamné soko défon yow dina la arranger gën la arranger mais ce réew su soxla da ngay faté sa bop pour doxal sa réew mais luddul jeex amul jërëjëf Alioune Sarr luddul jeex amul suñu mission bi tam patch la bu ñu tejjoon ci drapeau chef d'état 2018 ci Kolda fi ñu lay gërëm ci nangul gi ñu